asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax voilà donc ñëwaat nañ pour une nouvelle vidéo tey ba tey ñuy waxtaan ci thème bi ñu doon développé la dernière fois muy les principes métriques de la DeFi. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu. donc tey mu nekk suñu 9e vidéo par rapport ak thème boobu noonu muy les principes métriques de la DeFi. mu nekk boo xam ne c'est beaucoup plus important yi ma jot a wax yëpp boobu man jàpp naa ni bokk na si li ëpp solo muy évaluer l'équipe du projet. képp kuy investir si wàllum crypto monnaie ou bien la DeFi il va falloir nga xam carrément say principes yi nga xam ne mooy say principe d'investissement ba xam correspondre na ak projet bi nga war a investir ak aussi est-ce que aussi correspondre na ak ñi nga xamante ne ñoo yor projet bi ci ginnaaw. donc là aussi c'est très important donc cela peut se faire en examinant le site officiel du projet. mën nga koo defee nga dem vérifier si li nga xamante ne mooy site officiel bi nga xam ne projet bi génne na projet boo gis mu génn am na site officiel boo xam ne ni fa lay tuddee ay affaire am donc mën ngaa dem foofu vérifier ko. donc wala nga dem vérifier ko li si li nga xam ne moom la naan le white paper mooy le papier blanc bi nga xamante ni le livre blanc bi nga xamante ni fa la ñu bind lépp lu jëm ci projet crypto monnaie bi nan lay doxee yooyu noonu defoon naa aussi ba ma présenté lan mooy le bitcoin donc dem leen vérifier vidéo yi pour ngeen comprendre lan mooy le white paper. donc l'équipe de direction aussi c'est très important à vérifier donc l'expérience de travail passé des membres de l'équipe donc expérience bi nga xamante ni membre équipe bi ñuy bokk ñuy tënk projet bi am nañ ko aussi c'est très important à vérifier. L'expérience c'est beaucoup plus important ci lépp loo gis ci àdduna am ci expérience daa baax. voilà donc nga vérifier loolu ak aussi d'autres documents pertinents documents yi nga xamante ne am na solo yi nga xam ne day tënk projet bi aussi ba nga koo mën a vérifier pour comprendre carrément nit ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci ginnaaw projet bi lan mooy seen expérience. donc mën koo vérifier foo ko mën a vérifier rek vérifier ko foofu ba xam carrément ñoom nan lañuy doxee ak seen état d'esprit ba xam correspond na ak yow ba nga xam carrément nan ngay mën a jëlee projet bi. donc rechercher li nga xamante ni mooy les développeurs expérimentés donc rechercher li nga xamante ni mooy développeurs yi nekk ci ginnaaw projet bi aussi. donc les conseillers et les experts du secteur conseillers yi nga xam ne ñoo nekk ci secteur projet bi ak aussi lépp lu jëm ci alentour projet bi ñi ci nekk aussi experts yeeg conseillers yeeg kenn ku ci nekk am na historique projet boo xamante ni mën nga koo tënk wala bokk nga ci liggéey benn projet. donc loolu aussi c'est très important mooy li ñu naan les expériences c'est aussi très important à vérifier. ndax am nañu projet yoo xam ne c'est réussi comme ku mel ne Vitali Buterin bu Ethereum nga ko projet bu mënti dugg tamit da nga ci am confiance parce que def na fi ay projet yëpp projet yi réussir. mën nga xool donc la réactivité et son engagement envers la communauté sur les plateformes yi nga xam ne mooy li ma la wax sànq mooy Twitter, Reddit, Telegram, Discord yooyu noonu. voilà une application active dans les canaux de communication mooy li ma expliqué sànq maanaam implication bi nga xam ne ñoom am nañ ko ci canaux yi maanaam communauté bi am nañ implication boobu ñu ngi poser question ñu leen tontu maanaam am nañ intérêt ci projet bi loolu aussi c'est très important parce que ak aussi ñi nga xam ne ñooy gestion ñi nekk ci ginnaaw parce que ndax bu gars yi poser question dañ leen tontu dañuy andi ay leeral yu leer nañ nga xam ne ñi am nañ vision ci projet bi loolu aussi c'est très important à vérifier. voilà donc les mises à jour régulières sur le développement du projet aussi sont des signes positifs que l'équipe derrière le projet est engagée. boo gis ay mises à jour yu bari yu am ci ginnaaw projet da nga xam ne équipe bi nekk ci ginnaaw vraiment ñu engagé la parce que ñu ngi andi ay mises à jour ñu ngi defar ñu ngi jubbanti ñu ngi def nangam ñu ngi am engagement ci projet bi da nga xam ne ñii bëgg nañ projet bi dem. mais boo gisee projet bu gën te gisoo benn mise à jour gisoo dara gisoo communauté bi di yëngu na xam ne vraiment ñu nekk ci ginnaaw moom amuñu amour ci projet bi quoi. donc de l'autre côté les recherches d'un investisseur pourraient révéler que l'équipe derrière un projet est peu réactive sur les réseaux sociaux ou qu'elle ne fait pas preuve d'assez de transparence. donc boo recherché ba gis ne vraiment équipe bi nekk ci ginnaaw ñoom amuñu activité ci li nga xam ne mooy les réseaux sociaux donc amuñu benn transparence donc il va falloir prendre des mesures xam ne lii nata dañoo jëm kanam nga teel a jël say responsabilité par rapport à l'équipe boobu noonu. donc bien que ces facteurs ne sont pas nécessairement les indicateurs d'un escroquerie, ce sont des signaux d'alarme et les investisseurs doivent être prudents avant de s'impliquer dans ces projets. voilà comme ni ma waxee léegi-léegi ki nga yaa ngaa gis ay projets yoo xamante nii xamoo kan moo créé muy par exemple bi gën a rëy ci projet yi nga xam ne mooy le crypto monnaie phare muy le bitcoin ba léegi xamuñu kan moo créé te teewul nit ñi am na ci moom confiance li waral nit ñi am ci moom confiance parce que gis nañ
le white paper gis nañ doxalin di nekk si crypto-monnaie gis nañ ne lépp dafa set te c'est limpide c'est transparent donc xam nañ carrément lii am nañ si confiance donc bépp projet boo leen gis ne xamoo leen ñi ko créé nangam sànq ngeen gis ne mu ngi dox am nga am ay mise à jour régulier mu ngi dox mu ngi voilà white paper bi leer na technologie bi leer na lu bari leer na da nga xam ne carrément lii c'est un projet d'avenir bien vrai que ne sax boo xamul équipe bi c'est alarmant maanaam mën nga jàpp ne lii war naa def nànk ci moom war na def nànk parce que xawma équipe bi man nga war nga see mën a def nànk bi nekkul ne bitcoin gars yi xamuñu ñoo créé rek moo tax crypto-monnaie yëpp kenn war a xam ñu leen créé. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñu gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.